Salam guys, si lu ngeen nekk bàyyi ngeen jàmm rek bëgg naa leen lu bare bari man de maa ngi jàmm bàyyi ni jàmm. Bon tey nag dañ leen indil benn lyrics boo xamante ni son bu belle mais vidéo lañ ko def sous forme de lyrics. Julio Absolu moo ko def ak Nara P. Voilà. Nara P aka xar-xaru doj. Julio aka Vanel Sin. Ay kon nag mu ngi noonu. Jot nañ ci retiré nag quelques classes am na ci classe yu macha allah mais nag son bi dóob na macha allah. Yow sigil di gaale MC leader ay tot la sa gem bi doon Bass Thioung yàq na rab bi créé ay acteurs porno on dirait que da ngeen fàtte ni Demba ngi si biir dipo mais bon vous avez largement le temps pour faire le con. Rab baa ngi def appel mbalax ndax son ye amatul message ngeen connecté ci réseau connerie jeune homme putain de gage yaa ngi ci perte de vue su dee buzz rek ngay kiis xoj seen xel ci mbirum taat ni nga nekk ngeen fii. amul exception on dirait que vous voyez vos règles mais kenn du yéen ni opté nekk ay rapporteur. rab bi rax rimbax papax mbalax bi di ko warax. comme lu mu leen waxoon ci classe yi bii nag moom ku ne xam na ne One Lyrical lay waxal One Lyrical moo fi ànd ak Bass Thioung am na ak yeneen rapport mais dafa dem ba ci fin bi mu généraliser ko amul exception kon c'est-à-dire que rappeur bépp buy laal ci mbalax bi rek ci nga bokk yow ci ñi Bass Thioung yàq nga bokk. yow c'est Afrique qui fait le rap man comme ku naan ay poisson rëbës guux sa xel nekkuloo sax king ci passion sa lune de miel bu saful suukar doo ko dosé mbedd bi rappeur u Sibéri ku leen wax dëgg ngeen def ko ennemi. xale buzz yaa ko moom sur c'est chic yaay borom chicha chop chez Kacha shooting shop yaa ko moom shop buñ ne lee rabal munoo wax lu am xorom boo duggee sa douche la nga fay def noone yaa ko moom. classe bi nag mu ngi ko envoyé directement Ngaaka Blindé voilà li ma ci leer ba leer mooy moo ko moom première partie bi mais nag quant à lune de miel bi moom xaw ma moom la xaw ma One Lyrical c'est à vous de l'orienter quoi. non vraiment gars yi moom mooy loolu affaire yi daal na. ay rappeurs yu rime jàkka naka taka saka maka raka bitch motherfucker mun ngeen ñu dàkk solo snap gën ñu siw ëpp buzz bëri gel xew mais dàkk rap bon pic bii nii nag mu ngi ko sànni mata di mat quoi borom kawese borom rimi quoi. la dara bett ci game crétin reconnaissance crétin ay rime yu amul benn lien comme Sonko ak Pétain putain dam seen for life jot nañ déglu message mais bon fay Nara vous aime. bii nag ba léegi moom kawese la jëmaat Ngaaka Blindé moo ko moom voilà fay Nara vous aime bien. Nara mooy jël Ngaaka Blindé di ko comparer ak Dame Sène. Nara loo mën a tegalee ci kaw gars yi pare na leen je vous aime bien donc beaucoup guys merci beaucoup tey lii laa leen andi doon voilà j'espère que vidéo bi dina leen neex voilà di leen ñaan ngeen gën di abonné di gën di partager pour di mën di recevoir sama vidéo à chaque fois ma di ko def voilà gars yi après nag lu ngeen xalaat ci vidéo bi clash bu nëbb bu feeñul wala bu fekkee dama juum ci orientation clash yi ngeen def ko en commentaire s'il vous plaît les gars je vous aime bien moi aussi. La prochaine c'était Moses 221 bang bang.